خليل يا وجاب المواصاب وانسلاي محمد رسول الله ولا تبقي يا ما جنجر أن خيفي متقولا فكرم بمن ترى منزلا أقوي بعد الله بالمجد والأولى نبي له أخلل جناني مبوي دمل. jërëjëf mbokk yi bu ngeen déggee Moustapha Mbaye mi yëkkati ngeen xam ne lu rëy xew na lii nag dugg leen ndax 1988 ba léegi mu am ay fan moom mu ñuy jàppale ci sant gi nga xam ne moom la ñuy sant Serigne Saliou ndax ku ñu gis bëggunu wala mu fonkunu wala mu soppunu xamal ne ñun du suñu bàyyi du suñu yaay Serigne Saliou Mbacké moo nu xool du nu dara mu def ci ñun li mu def ci ñun ba ku ci nekk bëgg ñoo xam bëgg a ànd ak ñun bëgg a wax ak ñun de loolu nag dañuy wëlbatiku nag di sant Serigne Saliou bis bu nekk damay sant Serigne Saliou waaye dafa am bis boo xam ne damaa bëgg yéen waa adduna bi Tidiane Murid Xaadir Laayeen ñëpp ñu ñëw jàppale ma ci sant bi may sant Serigne Saliou yéen mbokk Thiès yéen mbokk adduna bi damaa bëgg le 7 décembre ngeen ñëw jàppale ma ñu sant Serigne Saliou kan moo koy jàng muy El Hadj Moustapha Mbaye miy toog nii invité yi nag invité nañ ñëpp ndax boo fi nekkee di lim ku lim da ngay juum wala boo juum li da ngay fàtte yéen ñi nga xam ne ku ci am programme wax ma ko tànkam luwuma la ñëw naa ci yow boo seetaanee lii jàppal ne moom mooy sa invitation ndax mënu ñoo dugg fu nekk woo leen wax leen ko jàng yi nag jàng yu doy waar lay doon ndax ay surprise yi ci am dafa yéeme ndax man damaa yëg ne nag wax dëgg yàlla Serigne Saliou Mbacké dafa am lu ma jox loo xam ne lu ma bett la léegi nag loolu ma bett nag damaa bëgg nag wane ko ci bis boobu léegi jàng yi nag kan moo ko moom jigéen ñi laa ko jox ba tax na gis naa jigéen ñoo xam ne yor nañ seeni mbootaay ay jàmbaar lañu di dugal di génne ñuy wax ñu ne leen avec nga xam ñu sonn lool ndax góor ñi daanaka bëgg nañoo joxe waaye maanaam li ñuy joxe du mot jigéen ñooy mottali lépp man nag ma am ay xéewal yoo xam ne ci bis boobu nag dama koy séddale jigéen ñi avec yi dinaa tànn fukki avec maanaam ku ci nekk ma jox la ay xéewal yoo xam ne di nga ko soxla maanaam ay don yoo xam ne ku ci nekk naa la jox ay xéewal yoo xam ne avec yi yëpp ñoom ñëpp dañ koo soxla muy ay basang ay bool ay barada ba ci ay siège maanaam di leen joxe lépp loo xam ne am nañ ko rek suñu kéem lay kàttan dinañ ko joxe moo tax jàng yi sant gi jigéen ñi laa ko tudde kon nag maa ngi ñaan képp ko dëkk Thiès wala nga dëkk foo toll di ko dégg ñëwal te billaahi wallahi taala barke Cheikh Saliou Mbacké képp ku fi indi aajo ci bis boobu lay fajoo ndax dafa am xéewal koo xam ne Serigne Saliou jox nañu ko te bis boobu lañ ko bëgg génne ndax booy sant nit bis bu nekk damay sant Serigne Saliou mais bii nag damaa bëgg a woo àdduna bi ñu ñëw jàppale ma pour ma santale ñu sant ngeen jàppale ma ñu sant Serigne Saliou ndax Serigne Saliou Murid Tidiane Xaadir Laayeen ñëpp ko war a sant kon invité naa ñëpp woo naa ñëpp invité naa ñëpp jàng yi nag ku fi ñëw di nga gis surprise boo xam ne mosoo koo gis ci kër àdduna maag sama waa ji nga xam ne 1988 ba léegi ñu ngi ànd maanaam yàqu ci dara yàqu ci dara saa bu ma ko wooyee mu ñëw xam nga tey jii le 23 tey laa ko wax jàng yi fii bi mu toogee fii laa ko ne samedi laay jàngul su ma toogoon ba suba ma ne ko suba laay jàngulu day ñëw jàngal ma loolu nag du xaalis du dara kóllëre la ndax moom dafa baax ñëpp xam ne ne Moustapha Mbaye ñëpp ko soxla waaye moom day sama waay kon ku ñëw fii di nga seetaan jàng yoo xam ne jàng yu yéeme ku ñëw fi di nga seetaan jàng yoo xam ne jàng yu doy waar ñi nga woo ñëpp samedi lay doon maanaam le 7 décembre maanaam fii ci Parcelles Assainies maanaam ci wetu armeelu Kër Daago yi foofu la cant gi nekk ñi nga woo ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp ñi nga woo télé yëpp nag bépp télé bu nekk Thiès ñi ngi lay woo nga ñëw ndax ku fi ñëw di nga am image boo xam ne image bu doy waar la jërë ngeen jëf